بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi. اقرأ باسم ربك الذي خلق jàngeel ci sa turu boroom mi bind. خلق الإنسان من علق bind na nit sik lumba. اقرأ وربك الأكرم jàngal sa boroom ku yéwén la. الذي علم بالقلم moom mi jàngale ak xalima. علم الإنسان ما لم يعلم jàngal na nit lu mu xamul woon. كلا إن الإنسان ليطغى sa dëgg nit ku beew la. أن رآه استغنى bu gisee ne bari na alal إن إلى ربك الرجعى te dellu ga ca sa boroom la jëm. أرأيت الذي ينهى ndax gis nga kiy tere عبدا إذا صلى ab jaamam mu julli. أرأيت إن كان على الهدى wax ma ndax mu ngi sig njub أو أمر بالتقوى walla ndax mu ngi digle ragal yàlla. أرأيت إن كذب وتولى ndax gis nga ko muy weddi tey du mooyu. ألم يعلم بأن الله يرى ndax dafa xamul ne yàlla ngi gis. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية uy bu deytalul dinañu ko diri jàpp ko ci càmbargaam. ناصية كاذبة خاطئة muy jubbe bu di fenkat di moykat. فليدع ناديه na woowaa péncam. سندع الزبانية nun dinañu woo malaaka yey bëkk néegu safara. كلا لا تطعه واسجد واقترب jàjjul bul ko topp sujjootal te nga jéema jegeñ sa boroom.